ay ca mbokk yi ñu ngi leen di nuyu baax di leen siyaar tey nag ñoo ngi fii ci arène nationale fii may waxee 14h48 dimanche 27 juillet tey la Gaston production di tëj seen saison muy Jackson ak Bombardier Talfa ak Armée finalu club Bébé Gouy Gui ak Eumeu Junior kii dugg si nag mooy Badou Fall numéro 2 Badou Fall numéro 2 moo dugg si nii bu caare Badou Fall numéro 2 coach lépp jàmm Badou Fall lépp jàmm ana Zik tey Zik Fall Badou borom caare yi mbokk yaayu Sam jaajëf déranger nag kon ñëw na waa Sumbu Jum ñu ngi ne Mbagnick a ngi ne le Mbagnick lépp jàmm nice Kayre sama waa ji Mbagnick Kayre kii mooy Badou Fall numéro 2 bu caare Fall numéro 2 coach mi ngi noonu Baye Mandione Junior Baye Mandione numéro 2 bagage yi wàcc ndànk-ndànk Baye Mandione nag gars yi war nañoo wax ci moom yoon moom wàccee sa loxo booy mi ngi tuuru de xaw ma lu ci nekk waaye yaa ngi koy tuuru Baye Mandione nag war naa bëre moom déedéet moom war na ñëw teel a wax ci moom octobre mu bëre Seexu Baye Mandione bi mooy bëre tey Badou Fall numéro 2 ma doo ngi ni Fall numéro 2 mi ngi noonu yor ay affaire am def ay demi flexion daan na moon lamb mu taara ngi noonu waa Gueule Tapée ñu ngi ci ginnaaw am na ñeneen ñu nekk na le ñoom Bébé Talla usine bu ndangal ma ku ñu war a andi Ahmed Dem a ngi noonu Ahmed Dem xale yi kontaan nañ ci yow de xale yi de yóbbante nañ ma ci yow. waaw gis nga. nee nañ bëgg nañ de. jaajëf jaajëf Ahmed. Badoo ngi noonu serep direction. Pape Robo lépp jàmm Robo ngi noonu. naka doori. yow bañ dugg nice waaw Robo. déranger wàcc na. waaye Badou Fall ngi ni déranger ngi ni mbëru Ndakaaru aca seen dema mbëru Ndakaaru baa ngi noonu Derjo mbëru Île du Serpent baa ngi noonu doomu Ndakaaru baa ngi noonu Colobane Fann Gueule Tapée Médina Diène Kaïré o koy Diène mbëru Île du Serpent baa ngi noonu déranger doomu Ndakaaru baa ngi noonu déranger mbokk yaayu Baba Diaw baa ngi noonu déranger ah cey Derjo cey njool mi njool maa ngi nii di yàggaay rek Lamine njool maa ngi nii am prince la fii dooni de wala mu Diop 2 Île du Serpent borom foofa lay yee ayca jàmbure lépp jàmm waaw mobile 1 bu Grand Yoff coach léegi coach la lay ndeysaan nga dëgg de wax nga dëgg waaw bi muy ñëw di bëreeg ay sambalaw be di bëre ay ñoom maam góor Diouf ñoom Boulon lay ndeysaan cey Derjo mi ngi rendi de déranger ngi noonu borom Fann Colobane Gueule Tapée Médina Fass benn tali ñaar tali ba Grand Dakar xale yooyu yëpp dañ koy topp Omar Sita ngi ne le moom tamit di waaj a dugg cey déranger mi ngi noonu di yàggaayu waaw taxul benn place di yëngu rek ne ko di yëngu rek yaa ngi dugal
Sambule waaw Sambule bu Fass Sambule bu Ndakaaru Diop a ngi noonu di dugg Bébé Talla usine bu Ndangalma Omar Sita la ñu àndal Omar Sita la ñu àndal yéen ñëpp leen def kenn day taxaw fi ñaari lan peeru blouson ñaari peeru blouson moo ci nekk waaw ñaar ana kan lañ ko waay blouson ñaar wala dañ ko sol waay yéen kay rek na ak bëli bu sol waaw sangi dafay kat am na ñeneen ñu wote ci seen da ngay jël bagage ndànk ndànk bagage yi léegi mu jeex la ca des bariwul dañ koy jël ndànk ndànk di dem moom lay sotte ko bala mooy ko vitesse bi di moom lay sottee ko noonu rangé ngi noonu cey dara trois combats la def ci saison bi 3 victoires macha allah ren la dugg ci làmb mbooloo mi di ko topp fa mu dëkk ñu gëm ko xalaat ci moom roi des arènes moom doomu Fann Colobane Gueule Tapée Médina Fass ñaay cokkeer benn tali asalem ba Grand Dakar ba ñaari tali ba Biscuiterie ñëppay topp xale bi macha allah boo ko xoolee combat yi bëriwul waaye lamb ràññee na ko parce que mbër la boo xamante bi nii li mbër yu mag yi di andi loolu lay andi macha allah xale yi dañ koo bëgg gëm ko Diène Kaïré lay àndal ànd ak Mbagnick Kaïré ànd ak waa Soumbédioune la nekk école de lutte Soumbédioune la nekk mooy Ikri Boy Kaïré ma nga noonu di dem njool maa ngi noonu di dem ma ngay dem ca digg géew ba xool ka na muy njaabe Sourou Fall ngi noonu mooy ménager ba xool ka na muy njaabe di dem dëggkat yaa ngay dugg si dëggkat yaa dugg si nan ayca to lépp jàmm nice Omar Sita lo complet Omar Sita ñu ngi noonu